bokki jullit yi noo ngi sant sunu borom tabaaraka wa taala te di ko dimbandikoo te di ko jéggulu tey muslu ci sunu ay bakkan ak lépp loo xam ne ñu ngi koy jëf ci ab safaan mbaa ñu di ko jëf ci njuumte di xam ne sunu borom tabaaraka wa taala ku mu gind mu gindiku waaye koo xam ne seetaan na ko mu sànku di seede ne moom rekk mooy buur bi ñu war a jaamu yonente bi alayhi salaatu wasalaam mooy ndaw li nga xam ne mooy ab jaamam te moo ko yónni bokk julli dinañ xam ne sunu borom tabaaraka wa taala daf ñoo jagleel bis boo xam ne bis bu màgg la ñun jullit bis boo xam ne bis bu tedd la bis boo xam ne day baamtu ci ay bis gi maanaam ay bis gu nekk mu ñëw ci benn yoon muy aljuma moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ne képp koo xam ne sangu na waajtaayu ajjuma mu teel a dem te jege imaam te boole ca noppi nee na jéego yi nga xam ne daf koy jéego ci demam jéego yëpp sunu borom tabaaraka wa taala dana ko defal mu nekk kemtullahil jaamu yàlla ak am at maanaam ak woor am at ak taxawaayam te loolu kat lu jàppandi la ci sunu borom tabaaraka wa taala bokki jullit yi nu bari ci nit ñi nag dañuy dëddu bii yool bu màgg nga xam ne day mujj bala ñoo dem jumaa dañuy dem ba ca mujj waxtu wa dañuy dem ba imaam nekk ca kaw minbar bi di xutba ñuy door a ñëw ci jumaa ji am na ñoo xam ne dañuy nekk ba imaam taxawal ñu door a ñëw ci jumaa ji ñooña nga xam ne ñi ngi def loolu nag ñi ngi xañ seen bopp ab yool boo xam ne yool bu màgg la te dafa mel ne saytaane rek mooy li leen koy defloo waaye jumaa moom li ci gën mooy xaw a teel a dem bay bàyyi xel la nga xam ne imaam ma ngi koy wax ndax imaam li muy wax mooy loo xam ne day yeete rek kon nag bokk jullit yi bu leen xañ seen bopp wala bu nu xañ seen bopp yool bu màgg bii nga xam ne moo nekk ci teel a dem jumaa teel a dem jumaa déglu imaam ndax imaam li nga xam ne moom lay wax mooy fàttali ñi nga xam ne dañoo xam ak xamal ñi nga xam ne dañoo xamut ak waar ñi nga xam ne dañoo sàggan ngir ñoom ñëpp ñu mën a delluwaat ci sunu borom tabaraka wa taala bokk na nag ci ngëneelu jumaa bokk jullit yi moo bokk ci farata yi nga xam ne moo gën a feddali ko ci lislaam nekk dajawaay bi nga xam ne jullit yi dañ fay daje bis gu nekk benn yoon jumaa moomu nag képp koo xam ne daf koo bàyyi te doyadal moo tax mu bàyyi ko sunu borom tabaaraka wa taala dana def li nga xam ne moom la ñuy wax kaste ab xolam dara lu baax duutu ca mën a dugg wala yaasu billah koo xam ne nag mi ngi julli jumaa te di ko wattanteeg sart ya ca nekk kooku de sunu borom tabaaraka wa taala dana ko jéggal mboolem ay bàkkaaram bàkkaar yi nga xam ne bàkkaar yu ndaw la bàkkaar bu mag nag ni ñu ko waxee woon ci sunu ajjuma ji ñu weesu borom bi tabaaraka wa taala du ko jéggalee ndare du borom bi da koo tuub ndakat borom bàkkaar bi daf koo tuub borom bàkkaar bi nga xam ne moo def bàkkaar bu mag moom bu ko tuubee borom bi tabaaraka wa taala dana ko jéggal bokki jullit yi koo xam ne dangaa ñëw ci waxtu jumaa fekk imaam nekk ci ñaareelu rakkaam yow day na nga xam ne bu fekkee ma nga ca sujjóot bu mujj ba di jóg jumaa raw na la keroog da nga ànd ak imaam de waaye bu imaam sëlmalee fekk bi ngay dugg ci julli gi da ngaa yéene tisbaar bu imaam sëlmalee da ngay julli sa tisbaar bu fekkee fekk nga ci benn rakkaa nag bu imaam sëlmalee mottali sa benn rakkaa te xam ne yow am nga jumaa loolu mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale bokki jullit yi teel a ñëw jumaa baax na ndax dana tax doo jéggi nit ñi di wuti place boo toog yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekkoon na ci kaw minbar ba di xutba ba mu yàgg mu séen koo xam ne ma ngay jàpp ci loosi nit ñi di jéggat di jàll yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa dagg ab xutbaam ne ko toogal yaa ngi lor mbindeef yi yaa ngi lor nit ñi kon yow mi nga xam ne nag yaa toogoon fi sa barab ba mu yàgg waajtaay dikkal la nga dem di waaji boo dikkee nag barab ba nga toogoon yaa ci gën a yell ngir nga toogaat ci kooka moom mën naa jàllaat ca barab ba nga xam ne moom la toogoon noonu la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale waaye nag buñ nekk ba nit ñi toog ñuy teqale diggante ñaar ak ñaar ngir bëgg a toog ci place bu jege te fekk teeloo ñëw bokki jullit yi ajjuma war téef la boo xam ne daa war ci jullit yi jàng nañ aaya bi léegi borom bi tabaaraka wa taala ne yéen ñi gëm yàlla bu ñu leen wooxee bu ñu noddee noddu jumaa lépp lu ngeen jàppoon na ngeen ko bàyyi ñiy jaay nañ bàyyi njaay ma te dem lépp loo jàppoon rek na nga ko bàyyi waaye li tax borom bi tabaaraka wa taala jukkee ci njaay daa xam ne njaay yitteel na nit ñi lool kon nañ ko bàyyi loolu nag buñ ko defee borom bi tabaaraka wa taala nee na moo gën buñ degam xam nañ ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na da ngeen daytalu ci ñàkk a dem jumaa ak di ñàkk a julli ji wala yàlla kaste seeni xol mbaa mu limaale leen ci ñi nga xam ne dañoo sàggan loolu nag ëpp naa def yàlla nañ ci yàlla musal jumaa nag mi ngi war góor kon warut jigéen
waaye jigéen nag bu julli jee itam def na lu rafet te dana ci am tuyaaba. jumaa war na as gor kon warut ab jaam koo xam ne dañ koo moom ndegam jaam a ngi am ba léegi kooka, waaye nag teewut bu julli jee def na lu rafet. mi ngi war mu kàllaf warut gone itam bu julli jee def na lu rafet danañ ko ci fay. waaye mi ngi war koo xam ne ku wér la kon warut koo xam ne ku feebar la koo xam ne mënut a teewi ca jumaa ja. jumaa it mi ngi war koo xam ne ku sax la maanaam ku dëkk ci dëkk bi kon koo xam ne daa tukki si jumaa waru ko, waaye bu ko defee it def na lu rafet. kon loolu mooy li yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne kon mooy hadis bi nga xam ne moom lañ jàng léegi ci arab. bokk na ci teggini jumaa boo ñëwee nga dagg say waxtaan bañ a waxtaan bañ a fo benn loo xam ne yaa ngi koy yor ci sa loxo di ko fooyee nga bàyyi ko. yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag mi ngi tuddoon li ñuy wax ay jamraay mooy ay xeer di ko fooyee ci say loxo, waaye nag ba fii mu toll lépp loo xam ne fowukaay la nga di ko yor ci sa loxo rek moo xam ab téléphone la moo xam lu mel ne moom la, waaye yaa ngi koy fooyee ba mu lay soxlaal walif li nga xam ne moom la ñuy def rek loolee bokk na ci li nga xam ne boo ko defee dana yàq sa jumaa. yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na nit ki sax bu fekkee daa dend ak yow yàgg muy wax mbaa muy def dara nga wokk ko ne ko bàyyi li nga def mbaa nga ne ko noppil, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na yow moom mii yaa ngi ci ay caaxaan te caaxaan yooyu nga def dana la xaj jumaa yow mi ne ko noppil sax. moo tax ki nekk ci biir julli gi ñuy xutba bu nit di kon di la nuyu sax nuyu googee bu ko delloo, li gën mooy da ngay bàyyi ba nga xam ne sëlmal lañ. bu yàlla dogalee nag ngay koo xam ne tane nga ko buñ sëlmalee na nga ko laabiire ne ko li taxoon waxuma woon ak yow day mooy lii yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañu koo tere, ndax boo ko ci laabiire wul day defe ne da nga koo sàggane wala nga ñàkk ko yitte te loolu kenn bëgg ko ci boppam, kon na nga ko laabiire. ñoo ngi ñaan sunu borom tabaaraka wa taala mu defal ñu ak njéggal, bañ ñoo bàyyee benn bàkkaar, bañ ñoo bàyyee benn yitte, bañ ñoo bàyyee yenn bor, bañ ñoo bàyyee jenn aajo joo xam ne fay jëluñu ko ci àdduna ak àllaaxira. yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin.